métti dëgg yàlla parce que am na lu ñu bett daal ndax au commencement ba tey ji yaa ngi dégg sax bu lañ naan bàyyi nañu bàyyi yoon def liggéeyam nañu bàyyi yoon def liggéeyam def yar boobu ba tey ji nag comme ni ma ko waxee ñoo ngi bàyyi yoon def liggéeyam mais nag wax dëgg yàlla lii moom moo tax ñu jug tey moom dafa mel ni tey jii am ngeen mbetteel parce que l'avocat sax yëgul ci ñun waaw am nañu mbetteel ndax suñu avocat yëgul ci ñun man sama avocat man maa ko wax da ko nabu génn na ci dëgg ko woon mu ne noonu loolu mënut a nekk ci lendemain bi ci boppam avocat bi ma woo ko ma wax dëgg la c'est confirmé parce que moom dëgg yàlla yëgul ko affaire bi jaaxal nañ trop. yow mi doon jokkoo ak sa avocat yan kaddu la mujjee teg sa loxo ci dossier bi parce que dossier bi lu ci bëri comprendre ko moom. avocat bi jotul benn dossier jotul benn dossier. loo taxawee ko tamit yow. enregistreur Aziz Dabala bi nga mujjee gisante ak Nabou Leye yan kaddu ngeen jokkoo yaa ngi Nabou Leye bu ñëwee ci kër gi. Nabou Leye bu mujjee ci kër gi bu muy dem daf ma woo ci mbedd yi ma taxaw maa ngi moom ñu taxaw mënuma lépp feeñ na su ma egg incha allah dinaa la woo maa ngi moom ñu la mujjee wax. ça veut dire lépp feeñ na bu may egg dinaa la woo sa woon na la. nee nga bi ñuy def ne lépp feeñ na su ma demee dinaa la woo sa woon na la. non non bu ñu demee woo ma wax dëgg yàlla te moom tamit damaa jàppoon kooku moo tax ma rappelé wu ma ko tamit. Aïda moment bi lan nga yëg la laaj ba laajaat na ko parce que dafa mel ni li doon nelaw ci yow te nelawoon dafa yeewuwaat bi ngeen déggee libération bi. lu ñuy yëg daal wax dëgg yàlla méttit la ñuy yëg ak mbetteel tamit ndax lii ñu xaaruñu ko woon bu nekk dëgg la yàlla xaaruñu woon lii parce que dañoo jëloon lépp teg ko nag ci justice mais ngir yàlla nañu génn ñu leeralal ñu waxuma ba tey nag lay moo def de waxuma tamit defu mais yoon moo ko takkal yoon moo ko bàyyiwaat ñu bëgg ñu xam lan la lu tax ñu jàppoon ko ak lu tax ñu bàyyi woon ko ak ñee fa des lan la dañu bëgg xam lan la. waaw jàpp juróom-ñaari personne bàyyi benn xaw na doy waar doy na waar. yàlla baax jërëjëf. ci kër Aziz nga xamante ni yaay ji ak rakku yaay ji toog nañ wax li ngeen xamante ni moom moo leen metti ci libération Nabou Leye ñu ngi taxaw ak beneen frère beneen sœuru Aziz Dabala di Aïda moom xàmmee ngeen ko ci écran yi moom aussi gis ngeen t-shirt bi mu sol di réclamer justice pour Aziz Dabala waaye bala ñoo sol dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di Aïda ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp ci bitim maa ngi nuyu ñëpp. alors Aïda tey ngeen woote fii di naqaru li nga xamante ne moom mooy libération Nabou Leye alors lu tax dèjà gisuñu la ci table bi nga toog. tey dama bàyyi samay kilifa ndax boobu ba tey da ngay dégg nit ñi dañ naan xanaa Aïda rek mooy wax xanaa Aïda rek mooy wax xanaa famille bi amuñu ay kilifa moo tax tey ji ma bàyyi samay kilifa toog man ma nekk ci ginnaaw parce que instant bi moom liggéey si suuf moo des moo tax ma nekk ci ginnaaw. ah d'accord alors libération Nabou Leye naka ngeen ko yégee. ñu ngi ko yégee ñun ak ñun sénégalais ñoo ko yégandoo de ñun ñu bokk as ndey ak baay kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yégee ku ci mel ni man ma woo suñu maître bu ma woowee suñu avocat mun ma carrément loolu amul yaa ngi dégg. waaw après si ëllëg sa si laa ko woo mun ma dëgg la ay loolu am na. ñun nii lañ ko yégee moom sax yëgu ko. seen avocat yëgul loolu. kenn mënu ko dara. alors bi ngeen ko yégee naka la leen def. mari am wuyu ma téléphone boobu kooku dafa waree ñëw ni ñu ko yégee li ñu def xanaa bettuñu ndax yaakaaruñ ko woon. non non yaakaaruñ ko woon. non non yaakaaroo leen ko. ah parce que mënuñu koo yaakaar pour man ñun affaire boobu buy am ñun duñ ko waruñu ko yëgee ci réseaux sociaux suñu avocat moo ñu ko war a wax. loolu moo tax daf ñoo bett. lu tax libération Nabou Leye bi di leen déranger yéen. non non déranger wuñu parce que ñun Nabou Leye takkaluñ ko de takkaluñ Nabou Leye sataluñ Nabou Leye yoon moo ko jàpp yoon moo ko bàyyi. lu tax mu jàppoon ko lu tax mu bàyyi ko loolu la ñuy laajte moom moo xew. lu tax ñu libéré ko te yëgoo leen ko ak lan moo tax. ak lu tax ñu jàpp ko parce que tey jii yaakaar naa ne balaa ngaa bàyyi nit naa juge ñu ne juge amul ci dara amul. ñu bari ñu ngi naan génn bi naturelul mystique da cee rax ak yooyu est-ce que yéen da ngeen di jàpp loolu. ah ñun wax dëgg yàlla moom xamuñu ci dara xamuñu ci dara. alors ñu gis ni aussi tamit ñu ngi wax fi Aziz dëkkoon yéen ngeen war a dem récupérer bagage yeeg yooyu noonu appartement bi boobu ba tey mënu leen fa teg seen i tànk et tout bagage yi ngeen war a récupérer loolu aussi lan ngeen ci wax. ñun dañoo woo waa DIC buñ leen woowee téléphone xam nga lu ñu wax kon yéen ba tey dama góor leen ko ñoom Aziz Dabala appartement Aziz Dabala ñun loolu la ñuy wax ñun ñii ñoom waa DIC buñ leen waxee ne dama guñ ko ñoom Aziz Dabala ba tey ñoom ñoo taxaw nañu carrément kon yéen ba tey jii leen amagoo leen accès pour que ñoom Aziz Dabala parce que chat bi ñoom yortuñ ko jox nañ ko police Pikine ñu jox ñu numéro boobu ñu woote ñooñu ñu carrément dañu woowaat waa DIC ba tey jii amuñu accès si kër Aziz Dabala
ndax yaakaar naa ne ñun mbokk Aziz Dabala war nañoo am accès ci Aziz Dabala mais amuñu accès ci moom ci lenn xamuñu ci Aziz Dabala dara ñun daal comme genre ñun ak sénégalais ñooy am xamuñu ci dara ñun moom dara xamuñu ko ci. waaw loolu erreur bi nga jàpp ne ci ñan la. man dama jàpp ne erreur bi xanaa ci ñu yor dossier bi la parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn mais pourquoi defeere police bu amul woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa dikk pare joxaat pourquoi. gis nañ leen ngeen def conférence de presse tey lan mooy suite bi. mars. doxu ñaxtu. pour lan. dañoo wóolu suñu justice su réew. waaw wóolu ko loolu ndax au commencement ba tey bu ñuy wax la ñuy wax dañoo wóolu suñu justice su réew dañoo bàyyi lépp pour ñu àtteel ñu. sagam nag toog ba tey xëy kii génn na bu génn na xamuñu moo def xamuñu def ñeneen ñu fa des bu ñu génne kuy roy Aziz Dabala xanaa waxuñu ak ñan. sagam nag déglu nañ ba sonn génne nañ kenn balaa keneen ak keneen di génnaat wala balaa kii di génn di rëcc ñun ñii si boppam ñu génn def suñu marche te pareeguñu. lii démb lañ ko programme rek tey lii yaa ngi gis démb la barke Rasulaay démb ci ay 18 heures lañ programme mais incha allah rek ñu ngi jàpp dañuy def marche incha allah. kenn si yéen wala ku leen jige wala koo leen xam gis na diggante bi Nabou Leye bi depuis bi mu génnee wala. non gisuñu ko dëgg yàlla gisuñu ko benn yoon. gisoon leen ko. non gisuñu ko. d'accord en face boo jàkkaarloo woon ak Nabou Leye écran yaa ngi nii lan nga koy wax. Nabou Leye aw ma lu ma koy wax. déet am nga loo koy wax kay. ndax yéen a ngi waaj a marche. aw ma lu ma koy wax. na yoon def liggéeyam lañ wax mais Nabou Leye aw ma lu may wax ak Nabou Leye waaye damaa bëgg. na yoon leeral te lu tax Nabou Leye dajji buntu kër gi lu tax mu wooñu dañoo bëgg lu leer. li mu dajji buntu kër gi ak li tax mu woo leen. dañoo bëgg mu leer. d'accord yaakaar naa ni loolu leer na gars yi boo leen amee question boo leen si tafsal c'est bon merci beaucoup Aïda jërëjëf ñu ngi jégaluwaat bu baax. nan ngeen yëgee libération wu Nabou Leye yéen ñi nga xam ne yéen a bokk mbir mi ak moom. xanaa xool bu dagg rek ak xool bu métti trop guddi googu nelawuñu ñun fii kër kenn nelawul ay déet ay jooy man damaa tëdd rek man ma fexe ba gëm a bët nelaw. mu mel ne libération bi dafa yeewaat déegi. waaw te dafa mel ne libération bi ak jam yeeg yëpp kay dafa yeewaat déegi dafa mel ne tey jii dëj bi loolu la mel noonu la mel tey dafa mel ne tey jii dëj bi. nga wax lan justice. justice nañ dimbali rek def liggéeyam rek xeebuñu ko yabuñu ko waaye na seetaat mbir mi rek. jërëjëf muy kàddu yoo. galu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp pour vous dire je suis la jumelle de Aziz maa ngi soog a génn ci presse bi depuis décembre ba tey génnuma waxuma defuma dindiwuma parce que dama surmonté daf ma bett nous demandons justice pour Aziz Dabala. Abdou Aziz Ba sonn nañu surtout nag nañu yërëm sama yaay sonn na feebar na instant yii ba muy hospitalisé di feebar di koy opéré Aziz gaañoogul mais nii dafa war a defaat beneen opération demandé wuñu aide c'est juste rek pour t'expliquer. yoon def liggéeyam ngir yàlla man dama yéex a ñëw maay seexam Aziz ñoo bokk benn ndey tey bu amoon jabar maa koy wàccee bâche bii bu ma ko gisee pour man kay wàccee sa jabar laa fiy gis mais pas lii am naa déception trop nag te bëgguma ko am ci justice Sénégal nous demandons appel à la première ministre nous demandons Ousmane Sonko nous demandons appel au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci lii parce que nous sommes des patriotes bëgguñu ku dul yow toppuñu ku dul yow kon nag instant yi am nañu problème yaa ñu ci war a mën a jàppale te yàlla tax merci pour tous. libération bi ngeen ko yëgee dafa mel ni dafa yeewaat. waaw choqué nañu parce que man kenn ko musuma gis te je suis sa jumelle su ma waxee nag parce que am sës nañu jumelle libération pourquoi nañ ñu wax lan moo waral ñun bu ñu expliquer lan moo waral libération rek on peut continuer. double meurtre ñu toog ba mu yàgg dégg libération ay libération lan pour lan nit ñu expliquer lan la ñu xam lan la ñu mën a continuer ak ñoom point. merci voilà. ñoo ngi naqarlu li nga xamante ne am na fi quoi moo tax ñu def délégation bi waa ginnaaw raay ak parcelle ak fu nekk ñu ngi nii fii nii quoi pour ñu. d'accord naaj bi tàng na xale yëpp génn volonté wu ànd ak yéen ci xeex bi tey lan ngay wax population bi rawatina banlieue bi. waaw li ñu leen di wax mooy justice pour Aziz Dabala rek. justice pour Aziz Dabala waxuñu nag taxaluñ kenn fii ñin cité ñëpp ñoom ñoo taxal seen bopp man kenn gënuma jege Aziz mais kenn taxaluma kenn woowu ma téléphone
kon ñun taxal moom du ñun ñoo leen taxal mais justice moo leen taxal voilà. ñu bàyyi li yoon def liggéey. yoon def liggéey ba pare nag ñuy ngi remercier waa diaspora bi ku ci mel ne Khady Faye borom France ak sunu yaay Ndeye Ami États-Unis ak Mina borom États-Unis ambassadeur ñoom ñëpp ñoo ngi def liggéey bu am solo waa diaspora bi sànq ba léegi ñu ngi may woo téléphone. waaw est-ce que tam yéex a jël avocat bi tam feeñu ci aussi. mais bien sûr feeñ na ci parce que nit boo amee problème rek bu ñu la tooñee déjà rek da nga war a bind plainte ci commencement bi nga war a def sa plainte topp procédure bi pour sa avocat loolu mooy yoon. voilà loolu ñenn ci TikTok bi ñu ngi commencé ñaawalante naan ay libéral na ko amee woon den koy téye yooyu bu ngeen ko dee gis yéen ñi bokk ak moom. muy lu ñuy ñaawlu tamit parce que loolu noonu teguñu ko fenn parce que ñun ay jullit lañ tey jii nii même loolu bu nekkoon dëgg sax waroo manifester wu di fecc te loolu noonu tamit dinañ ko topp parce que femme boobu noonu dañ koy yóbbu cybercriminal. d'accord ñu bàyyi leen ngeen def démarche. Sama 2 minutes. waa presse bi 2 minutes. ñenn xale yi ñoom ñëpp fi mu toll nii ay mbokk lañ xarit am di jàmm Aziz Dabala ñoom ñu ngi taxaw nii ku ci nekk yaa ngi sol sa t-shirt di réclamer justice pour Aziz Dabala donc après conférence de presse bi dégg ngeen wax yi ñuy wax Aïda mu ngi nii sa propre sœur mais moom nee na tey du moment bu muy jëlee kàddu comme ay kilifaam wax nañ moom mënut a wax dara donc ñu ngi noonu waaw parce que nee na soxna si loo wax nga ne waaw nga ne buñ ko yombee nii waaw ndax dafa métti rey ñu benn bakkan ñaari bakkan lañu rey ay doomu aadama lañ comme ñoom ñu faat seen bakkan tey jii lii jot ñu bëgg leen a génnee noonu pour lan dara leerul lii dafa métti nan lépp leer justice na def liggéeyam Aziz Dabala doomu sénégalais la keneen gi si topp doomu sénégalais la ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ nañu leeral affaire bi nañ ko leeral. yéen daal bi ngeen jékki-jékki dégg ñu ne Nabou Leye génn na daal seen xel ñaaw na daal. métti na parce que dafa métti si ñëpp la métti na leerul suñu bopp dara leerul lii leer daa war a leer bu dee moo def ñu xam bu dee deful tamit ñu xam na yoon def lii liggéeyam na yoon def lii ko war loolu mooy dëgg jërë ngeen def.